Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. ginnaaw bu ñu jullee ci yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu sàkk di sant bu baax a baax suñu waajur bu góor ba ñu tànnalee waajur bu jigéen bu baax di sant bu baax a baax suñu waajur bu jigéen ba ñu tànnalee waajur bu góor bu baax ñu ngi nuyu képp ku nekk ci salle bi bu ñu limee amaana beneen discours bu ñuy tenir ci biir salle bi incha allah rabi responsable yëpp dina leen cité mais may leen ñu rek ñu jàkkaarloog presse bi di jox suñu ziar ak suñu yóbbal waa kër Aliou Diop yëpp dañ ki ñu naan imam sëñ Khalifa Ndiaye teewal leen di nuyu ñi ci sama ginnaaw ñëpp ku ma lim damay juum après bu journal si discours demee incha allah dinaa jàkkaarloog yéen waxtaan ak yéen ak waa Jaare tey yemoog dimanche fukki fan ak juróom ci weeru août ñu fas yéene génn benn liir bu juddu ci wàllu politique bu tudd mouvement AVS Alliance pour la vérité sociale alliance bi ñu koy wax mooy ñëw leen ñu ànd vérité ci dëgg social bi mooy ci ndimbal gannaaw ba doomi Njaaréem yi taxawee mag ndaw jigéen góor ñu ne ñu dey Daouda Thiam yow doy nga ñu ci ni ñu la gisee ci ndimbal ak jàppandal bi ngay def ci population bi ak xeex bi ñuy xeexal ci biti lu ñu yëg ak lu ñu yëgul suñu sañoon nga gën a xuus ci langue politique bi ñu nangul leen ko ay ndaw dajaloo ay professeur ay jàngalekat ñii di liggéey ci santé mbooleem corps yi nga xam ne yëpp ñu ngi tënk àdduna tënk population ñi ngi fii tey ci table bi ci biir mouvement AVS présentation bureau bi dinañ ko def après bu ñu demee ci ndaje bi waaye du ñàkk ñu cité kii nekk suñu jàmmooñ mooy vice présidente mouvement bi di Ndeye Coly secrétaire général bi mu ngi toog di Elissi buñ ko lee lim xëy na dinañ téye journaliste yi mais dinañ ko xamal mbooloo mi ñuy leeral journaliste yi ne leen ci kuréelu politique bu Njaaréem mouvement AVS juddu na da képp ku créé mouvement ay ambition nga am bokk na ci ambition yi bokk Njaaréem gii ñu bokk ci ñu koy defar ba mu jaar yoon ba mu tegu ci yoon loolu moo tax a jóg AVS bokk na ci AVS li ko tax a jóg Sénégal la koy defar AVS dugg ci loxoom ba mu mat sëkk looloo tax a jóg AVS nagam nag dañoo ñëw pour waxtaan ak waa Njaaréem da bu ñu xoolee responsable yi fi nekk yëpp yu nekk Njaaréem la dañuy xamal waa Njaaréem xamal presse bi ne leen bis bi si tey Daouda Thiam président mouvement AVS samp na ndëndëm ci mairie bu Diourbel pour être maire de la commune de Diourbel ci mairie boobu ma bëgg a nekk damay tàllal sama loxo waa Njaaréem ànd ak ñoom liggéey ci juróomi acte yoo xam ne mooy tax Njaaréem mën a développé wu acte numéro 1 dañoo war a relancer économie bu Diourbel parce que économie bu Diourbel dafa sooxandi parce que ku dem marché Ndoumbé Diop jaaykat yi mënatu ñoo liggéey kon secteur informel bu doxul commune bi mën ta dox acte numéro 1 mooy relancer économie bu Diourbel AVS ci loolu la bëgg a taxaw beneen bi dañoo bëgg a taxawu Njaaréem mu am assainissement bu jaar yoon set da propre loolu mooy suñu acte 2 ci li nga xam ne mouvement AVS fas yéene ànd ak ay doomi Njaaréem ak liste équipe municipale bu muy samp pour doxal ko loolu mooy acte 2 parce que Njaaréem yéen ñëpp xam ngeen ne kër yi ñu ngi taa assainissement bi des na duñ xalab kenn duñ sikk kenn waaye suñu autorité locale yeeg ñi ci kaw lu ñu waroon a taxaw ci Njaaréem dafa des Njaaréem doom la ñoo xam ne dafa ràpp bàjjen amul bàjjen donc loolu mooy suñu acte numéro 2 ci wàllu assainissement ñëw ci acte 3 képp ku wax Njaaréem xam nga ne njàng bi scolarité jeune fille yi sooxe na fi suñu acte 3 ci njàng mi la jëm ci daara yi ñu fexe ba doomu Njaaréem yépp école bi mucc ayib ñu am njàng bu mucc ayib pour Njaaréem dem fa mu bëgg a yegg loolu mooy suñu acte 3 beneen bi ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram
santé ndax ñëpp xam nañ ne santé mbooloo fu mu nekk soo xam ne wér-gu-yaram dina fa am da Njaaréem gis nañ ne bërëbu comme fajukaay yi population bi amuñu fa xemmeemteef bu baax a baax ndax faju fi seer na ci Njaaréem da jàpp naa ne commune war nga mën a dimbali subventionner sa commune jaarale ko ci comité de gestion poste de santé yi pour dimbali waa Njaaréem loolu moo tax ñu indi wàllu santé bi ne ñun bu yàlla defee ñu jëli maire bu Diourbel dinañ ànd ak waa Njaaréem ak population bi pour fexe ba santé bi mucc ayib da jaar yoon ba pare population bi jege santé incha allah. ñu ñëw nag ci jeunesse sport ak culture ci jóoruñu acte yii lañ bëgg wax journaliste yi ne leen ñun ci suñu commune ci lañ bëgg a liggéey Diourbel ànd ak mouvement AVS ak képp koo xam ne gëm nga suñu projet bu ñu teg pour defar diwaanu Njaaréem ñun ñi ngi lancé appel tout le monde bàyyiwuñu kenn xàjjiwuñu kenn dàquñu kenn dañoo fas yéene ànd ak ay ndaw dajale suñuy doole ak suñu kàttan bañ a xaar état ci ndimbalam pour defar commune Diourbel ndax mu jaar yoon parce que Diourbel dafa ràpp ko ndimbali kon ci gàttal mouvement AVS Diourbel juddu na liir la boo xam ne nag ku ñëw ci salle bii ak mbooloo mi ak ci biti ngeen xam ne leader bi ñu tànn ñoom nekkul leader bu leen di nax leader la boo xam ne daa ànd ak ñoom ci dëgg di ànd ak ñoom ci dëgg li jógoon moom ko daanu bari na ñu nekk ci salle bi maa ngi ñoom ñoo bokkoon fa ñu nekkoon tey ñoom ñëpp ànd nañoo Daouda Thiam parce que dañoo gëm li mu teg pour ànd ak ñoom pour politique. encore une fois li ngeen gëm ba mu jaral leen depuis ay fan yéen a ngi liggéey pour dajaloo pour xool bis bi ni muy réussir ñu leen wax ne leen fi ngeen ko sotti wallaahi du moo leen dinañ ànd ak yéen ànd nawle dinañ ànd ak yéen ànd dimbalante dinañ ànd ak yéen ànd jàppalante. da Njaaréem fu toll nii dafa laaj ñu ndaw yi ñu jóg boole suñuy doole pour defar Diourbel loolu kese moom manqué Diourbel ñu ngi lancé appel à tout le monde bépp jeune bu nekk Diourbel boo déggee suñu kàddu ñu ngi lay lancé appel nga ñëw ñu ànd defar Diourbel ndax Diourbel dafa ràpp bàjjen bu ko defar dañu jàpp nañ ne ñu ñoo war a nekk bàjjen bi. ñuy leeral aussi ne leen AVS tey ñu doon def suñu biir ci mois de décembre lañ koy ngénte da ngénte lu yaatu lay doom ndax dinañ def cérémonie d'investiture boo xam ne incha allah rabi Njaaréem yëpp ak ñi nga xam ne ñu ci département yi dans les 11 communes yi nekk département yi suñu représentants yi dinañ ñëw fekkee daje boobu ndax tey dafa gàtt xat loolu moo tax tey jii ñu ne nañ ko yemale fii encore une fois ñu ngi leen di gërëm yéen presse bi yàgg ngeen fi trop wax dëgg yàlla fàtt nañ leen gërëm leen. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.